nekkuma foofu néewuma it nam ko waxee noonu la ba tey nekkuma foofu néewuma it d'accord naa ci ba tey néewuma foofu waaye maa ngi ci jëmm ji maa ngi ci liggéey bi jëmm ji def balaa lii lépp di xew bam nekkee ndaw ittewoo ba jàng alxuraan ba tari ko ba muy wëyantu wëyam yu rëy yi di wëy baayam ak maamam wëy yoo xam ne arab yi sax daf leen jommal ba muy jàppale baayam di ko dimbale ba mu wàcc ci hélico bi mu ne ko Moustapha sagal nga ma yàlla na la yàlla sagal lii maa ko fekkee ku mel ni Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum fam jaar ak fa ko yàlla toggee mu am ngërmande bu rëy ci doomam sëñ Moustapha kooku baayam dina ko wan ginnaaw maanaam dafa yàqu ak dafa nangam gëwuma ko maanaam gëmuma ko man fii laa ne maa ko gëmul maanaam sëñ Moustapha ci boppam bu dee yaa ngi may dégg sëriñ bi yow sa bopp munoo ñoo tere teranga yi nekk ci yow maanaam yow teranga yi yàlla def ci yow munoo ñu ko xañ boo demoon ci baar ba di naan ñu fekk la fa ba xam ne lii sàngara la xam ne dafa xaram mi den yow nag ak sa boroom yéen ñaar la kon yéen suma njaboot gi nga xam ne ay nandite ngeen màndu leen ci sëriñ Moustapha Sy lépp lu ngeen gis ne wax na ko seetu leen seen wax settantal seen wax la cay bàkkaar ngeen tuub ko tamu doy leen itte bu ngeen demee ba war koo juger ci ay waxam naka seen papa ji ngeen bàyyi ci kër gi naka seen yaay ji ngeen bàyyi ci kër gi nu mu def moom ak ay waxam lii lépp bu normale jàppal ko ngànt retraité am na de at yi mu am ci lislaam bu ko neexoon sa retraité te wallahi réseaux sociaux mu ngi yàq lu mënta defar waaye ku yàlla na ma defar réseaux sociaux du la yàq ñetti waliyu moo am waliyu bi xam ne waliyu la moom xam na ko nit ñi xam ko benn la xam ngeen ne Cheikh Omarul Fuutiyu radiyallahu anhu moom xam na ne waliyu la nit ñi xam neen ko xam ngeen ne Maam Alaaji Abdullahi Ñas waliyu la xam na ko nit ñi xam neen ko mu am waliyu boo xam ne moom mu am koo xam ne nag moom xamul ne waliyu la nit ñi xamuñ ne waliyu la moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir bañ la gaañ mu ne la fexeel lépp loo bëggal sa bopp bëggal ko nit ndax xamoo kan mooy waliyu ci ñooñu noonu suñu diggante ak yàlla man miy wax ak yow miy déglu kan ci ñun moo am may dem ba ci yàlla xam tab la bi mu bind nit ñu baax ñi nga liir ko ba mu jeex te gisoo fa turu sëñ Moustapha Sy kan ci ñun ñii di seetaan ak man mii di wax ñoo dem ba ci yàlla fa mu bind nit ñu baax ñi ñu xool liste bi ci aadama ba tey ilaa yawmina haza ñu ne man de xool naa liste bi yëpp Moustapha Sy nekkut foofu kan la man de bokkuma ci man dew ma xaw ma waa ñàkk xam bi ma ñàkk xam nag moo tax benn waxu nit duma ca jaar ne dafa bon dew ma fa man mii suma bopp xaw ma fu ma yàlla bind man xaw ma fan la ma yàlla bind ndax ci xéeféer yi laa bokk wala ci munaafiquuna yi laa bokk wala ci ñiy dem safara laa bokk man xaw ma ci dara waa réerée gi ma réerée suma bopp bu ma doyul nag ba ma jàpp naan Moustapha wayu la dafa bon moom kay day yàq kër gi moom nanga maa ngay gisé Moustapha di ku ma def pour man kan moo ma wax ne dama baax bay wax ku bon
kan moo ma wax ne man dama baax ba xàmmee mbaax ak mbon ba xam ki bon gis nga bàkkaar dafa séddalikoo ci ñaar yi ñuy gis ku fi naan sàngara ñu xam ne danga demoon baar ba màndi den koy teg bët ku fi njaalo ñu xam ko dañuy xam ne danga njaalo den ciy teg bët ku fi sàcc ñu gis ko dañuy xam ne danga sàcc den ciy teg ku fi fen ñu dégg ko dañuy xam ne danga fen bàkkaar yi ñuy gis bàkkaar la waaye wallahi suma wallahi bàkkaar yi gën a bon te mën a yàq doomu aadama duñ ko gis intérieurement la ak rëy bokkaale yàlla bew bëgg ngistal kañaan bi nekk ci biir xol bi bàkkaar yooyu intérieurement la duñ ko gisal kenn waaw léegi ñun bàkkaar intérieur yi ñuy yàqal ñaata kañaan leen am ñun ñaata rëy moo nekk ci ñun ñaata bokkaale moo nekk ci ñun ñaata sikki sàkk ci dogali yàlla moo nekk ci ñun am na koo xam ne gëm na yàlla da koo nattu gëmam rékkee ko yàlla da koo nattu rek mu ne noo yàlla du dëgg su yàlla doon dëgg suma doom ji ma jur du dee comme dee na yàlla amul banaa lislaam am na bàkkaar yi na la doy wëlis nga concentré wu ci sëñ Moustapha Sy dafa am ay imbécile ay doomi xaram yoo xam ne tekkiwuñ dara Nicaragua bii leen jaar ñu ne wooyaay ñoom taalibe Cheikh Sidi Hadji Malick leen dañoo gëm Maodo ba sax ñu ne dañuy wëyi Maodo yi ngir dañoo baax ñoom xool benn doomu aadama bonal ko ba ne méritowul dem kër Maodo ngir ñoom ñoo baax te ci jëf ci tarixa bi kookoo leen mën wax ci tarixa bi moo leen mën Amérique gañ ne moo leen mën ëpp la xam-xam gën la jege yàlla dàq la jàng ëpp la xaalis ba pare màndu ci yow nag musul la tudd boo téye sa kurus yaa ngi ci deram boo rombee yaa ngi ci deram bu teewee yaa ngi ci deram te bu wax jotee moo la dàqoo bu jëf jotee moo la dàq jëf tarixa bi ngeen bokk moo la ca mën ca sa baay ndax moom baayam jurul ku la tal yow te sa baay jur na ku ko tal dëkk bii ngeen tesee dafa dagg billet d'avion def business class wàcc yow dangaa jaar Nicaragua illégalement nga fi dugge dëgg la nga xam yàlla ci jaamam ñi bu xaj ñëwoon romb place yépp ne kër Maodo la ñëw danga koy teral ngir Maodo waaye doo ko dàq ngir xaj la fekk yaa ngi xàmmee ne xaj la gisatoo Maodo la yow xaja Maodo nga mu am ay jaam yoo xam ne dañoo wax ne dañoo gindee ko ci yàlla ñu ne xam ku suufe fii la yenn ci taalibe bàyyi tollu moo tax bu leen nangu taxaw bu leen nangu tarde waxtu wu ne rek nekk leen ci yéen bu mbon ñëwee bonal leen seen bopp bu baax ñëwee jox leen ko nit ñi dineen dajee rendez-vous bu mag bi yowmal xiyaam la kenn du wuute ñëppay taxaw bés boobu leen tuddee yawmul jazaa'i ku ne dinañ la fay nga dem sa yoon
foofa la ñuy xamee ku man kan ak kan mooy kan ndax yàlla màgg na màgg goo xam ne bés bu waree defar moom yàlla du laaj kenn bés bu yàlla waree defar du laaj kenn du laaj kenn jaamam kon maa ngi leen di ñaan yéen suma njaboot ngeen màndu ci ñépp waaye rawatina Cheikh Moustapha Sy màndu leen ci moom bu baax a baax yéen njabootu sëñ Moustapha gi yéen taalibeem yi yéen soppeem yi yéen njabootam commencé ko ci capitaine ak yéen ñépp ñi nga xam ne ay meer leen ay mag leen maa ngi leen di gën a dëgëral ci li ngeen bëgg maa ngi leen di gën a dëgëral ci ki ngeen bëgg mat na kilifa biir mat na ko biti te ku songook moom xam ko la ca des nag muñ leen te xam ne yéen a am kilifa buy wax ci pénc ñépp duñ d'accord ku ci d'accordu respectel leen ko fexe leen wane yar ci seen kilifa waaye daggub saaga indi xaste di dàgga sante bu ngeen ko defee it amu leen ci ndam ndax Moustapha yarewu leen ko man Cheikhu Tidiane bëgg naa ko waaye duma ci xuloo duma ci xeex boo taxawoon nii di ko saaga ndey duma la faale ndax ka ngay saaga yaa ko xam man ki ma xam du ku ñuy saaga focus leen ci seen sëriñ bi te ngeen bàyyi mu sedd ndax koo xam ne boo waxee moom sa sëriñ lay wax bu mettit amee yaay gën a metti la yaay ëpp naqar te wallahi wër naa vidéo yu bari gisuma kenn kuy wax ci Cheikh Tidiane ci sëñ Moustapha koo xam ne moom bëgg na laa jur yow bu dee doom nga maanaam gisuma ku de waa ñiy wax ci moom bëggu cee jur kenn ñi nga xam ne mënut leen a jurit bëggu cee mel ni kenn yow nga bëgg a rey sa bopp di tontu kooku benn waaye nekk nañ ci télé la tudd turu Cheikhou Tidiane mu pare benn bu ne ma def ko 10 000 muy 80 000 ma ne ko juróom-ñetti yoon nga tudd Cheikhou Tidiane 80 000 jëlal tudd gi mu ko tudd ma dégg ko suma nopp bi mbégte mi ma ci am laa ko jox xaalis noonu moom te kat Cheikhou Tidiane mam critiqué taalibeem jox ko ngir Cheikhou Tidiane da koo lekk te jël ko xam nga ko gëmutoon lim doon wax nga gëm ne nit kii xéeféer la baaxul taalibeem nga tudd ko mu kontaan ci moom jox la xaalisu xéeféer taalibe xéeféer nga lekk ko yow mi topp sunna ban hàddis a ko wéral ma ne ka ko fekkee woon gis nga li muy wax bu doon dëgg la ci moom te mu gëm ko day seexlu xaalisi xéeféer ki ma am man muy Cheikhou Tidiane yi jamono duma dab mukk ma xuloo ngir moom wala ma xeex ngir moom duma ko mës a def loo ko mën a yàq ci musiba baax na jëlal doy gi ma doy moom ne mooy sultaanul aarifiina daf ma doy ma bàyyee la ko moom Cheikhou Tidiane bu fam ne bu mënta régler ku koy xas man mi ko gëm lu mu ma mënal man dama xam Cheikhou Tidiane bi ma gëm man te bëgg ko nit tiim ko di ko xas te moom mënu ca dara defu ca dara waxu ca dara man lu suma yoon
beneen bi ci des yéen taalibe yi na ngeen xam ne kat sëriñ Moustapha Sy bi mu doonee sëriñ doon entrepreneur liggéeykat politicien la dafay politique langue politique bi nag ñepp sa katt sa xotti sa moo ci ne ni ko yàlla falee moom sëriñ Moustapha mu toog palaasam boobu te kenn feesu ko kenn mënu ko caa wuutu noonu la yàlla falee Ousmane Sonko mu am ñu ko bëgg ni ngeen bëggee sëñ Moustapha am ñu ko sopp ni ngeen soppee sëñ Moustapha bu waxee ci kilifa njaboot gi dañuy fayu te bu leen nangoo bañ na Sonko fa toll ndax yàlla mooy fale yàllaa ko fal yàlla moo ko def noonu Sonko jaar ndey jor woote bu Sonko ëppalewul sëñ Moustapha du ëppale Sonko loolu yàlla la du Sonko du Moustapha yàlla la maanaam may yi ñun buñ nekkee ay tiijaan dañuy nangu may yi nag te xam ko te yéen di ngeen neex a waxal ndax suñu salaatul fatih li ci ne newul feneen moom sëñ Moustapha moo nekk ci politique tudd politicien njaboot ga fayu tudd ko rek lan leen ciy jànge mooy balaa ngay tudd kilifa ak jàmbur ci mbooloo seetlu ko seetantalaat ko wax ca lu rafet ndax dafa njaboot ni nga xoolee sëñ Moustapha ba def ko nang ko def fonk ko bëgg ko noonu la keneen xoolee Sonko gisul dara ci sëñ Moustapha mun na ko ooyee pa njomboos mun na ko wax lu ko neex mun na ko wutee Sonko rek dafa dem suite bu te cagal la dafa nangam yaa tey donc foofu la mbir yi toll moo tax rasulullah rek la woon na problème mu ne ku jiite fukki nit rek neen ko jox cër ku jiite fukki nit neen ko jox cër képp ku jiite fukki nit neen ko jox cër dontu ne moom mbooloo ma safara leen jëm jox ko cër xam nga lu tax buñ la delloo kàddu yi mu metti te patriotique kàddu yi ñuy delloo sëñ Moustapha man mii metti na ma te duma leen yedd ndax ñoom seen kilifa du sëñ Moustapha seen kilifa Ousmane Sonko la tudd soo ko tuddee nga wax ci lu waxul ñoom it si sa kilifa leen jëm duma leen yedd duma fi nekk naan Pastef dañoo réew dañoo indiscipliné non ndax gàmmo yi bari neen kat tudduñ kenn ka tudd seen kilifa leen tudd lii moo fi ne maanaam nii la demee waa Medina Baye gàmmoo neen déggoo ñu tudd xalifa bi waa Tiwaawan gàmmoo neen déggoo ñu tudd xalifa bi Sëriñ Moustapha Sy moo tudd Sonko njabootu Sonko gi tudd ko bu ko tudd toon duñ ko tudd léegi nag Sëriñ Moustapha moom wax na la muy wax dem na tëddi mais njabootam gi kontaanuñ ndax fu ñu romb gis ñu taf seen sëriñ taf seen maam taf seen baay neexut leen luñ ci mën dara leen ci mënut patriote itam suba ba léegi ñu ngi ci bu laalutoon Sonko duñ ko laal kon réew mi den koo bokk neen joxante cër yi nam tollu kon na ngeen xam ne yéen a am kilifa gu tudd kilifa ak jàmbur ñu tudd seen kilifa bu leen mer muñ leen ko su tooñ amee seen kilifa moo leen tooñ bu dee tooñ am na du xale Pastef yi ñoo réew de du njabootu Pastef gi ñoo ñàkk teggin de déedéet demeewul noonu de sa kilifa yow sëñ Moustapha mi tudd Sonko moo leen tooñ ndax moo tax xale yi tudd ko yow kilifa nga Sonko reconnaître na ko ba xam ne kilifa nga mu ñëw pour seet si la nga ne doo ko gis baax na amul problème moom waxu ko noppil jeex na ku nekk jàll ci leneen wax ci mbooloo dafay tekki doyadal nit ki ak xeeb koo xeeb kilifaam mu xeeb la yow lii rek mooy problème bi
te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu wax ci mbooloo alquran jàngale na ko lii moo fi ne buñ fi nekk di ko jéem a yóbbu góos xacc ko duraat indiwaat ko nii non gis nga mënuloo yëkkati sa kilifa yow wàccee kilifa ak jàmbur benn waaye dafa teseeg mbës di wax ci man mu ne ko kooku suma sëriñ la mu wax mu ne ko dama ne kooku suma sëriñ la te kafuma ci suma sëriñ la mu ne gaa sa sëriñ bi cagala mu ne ko sa lëfal ndey sëriñ waa ji mer lan ngay mer looy mer yow wax na la sëriñam la kay yow gis nga ne kii cagala yow buggoo ko doomeeraam la imbécile la yaa xam amul problème mais moom tam sa sëriñ bi imbécile la ci moom fonk sa kilifa mu ngi commencé ci fonk kilifa ak jàmbur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa respecté woon ñim bokkalul woon diine te doonoon ay kilifa Ousmane Sonko du sëriñ nitu politicien la waaye am na ñoo xam ne fañ teg Sonko teguñ fa seen ndey teguñ fa seen baay teguñ fa benn sëriñ ci Sénégal waaye nit ku yàlla mel noonu na doo ko jox cër yow doyut la soo ko tuddee ñu tudd la après dafay métti kon loolu mooy li nga xam ne loolu laa ci bëggoon a yëkkati ci ay kàddu mu dëggu ci man lool nag ma gëm ko lool li ma leen wax nii képp ku dem ci yéen seetaani vidéo Serigne Moustapha di nga gis xissa yi mu wax ci yonent yàlla Muhammad yonent yàlla Adama di nga gis cër bi mu am dina wax ci yonent yàlla Daawuda téere yonent yàlla Muusa wax na ci asaabul kahfi nga pare ci loolu mu wax ci yaayol mudazziru yaayol muzammilu wax ci astrologie wax na ci xeetu xam-xam yépp wax na ci xeetu xam-xam yépp sénégalais romb lépp luy njëriñ dem ci yoo xam ne c'est du détail loolu amul benn njëriñ leneen li ci des réew buñ ko bokkee mu am ñu suufe ñu doyade ñu bon ñu mel ni man seen maam yi nekkoon fi def lu baax seen bàyyi ne fi def lu baax ngeen dem ba ëpp 50 ans di werante ci mbooloo mënuñ koo tuddee lu mooy téesante cëru jigéen la rawatina ay kilifa yuy téesante ci mbooloo ku wax jox sa morom ci guddi gu mel ni guddi gàmmo dafay métti ci ñi nga xam ne ay doom leen ak soppe te doo ko mën a lay doo ko mën a rafetal doo ko mën a nëbb doo ci mën dara waaw ñaar ñu war a dimbale bu ñu tàqalikoo ku far yàqu maanaam xam ngeen problème bi mooy tey sëñ Moustapha Sy ibnu Abdou Aziz Al Amin ak sëñ Moustapha Sy ibnu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bu fekkee dañoo réeroo ci kàddu ku ne kii jaar gos kii jaar mais yow mi nekk ci diggante bi da ngay dagg maanaam li gën a garaaw sax mooy ñu wax sëñ Moustapha lu bon wala lu ñaaw mu neex la neex góog mu neex la sa xol bi mu ngi yàq ab cër ci sa xol bi wallahi lazim sëñ Moustapha di wax noonu nga nekk ci ron tànt bi di tàcc mu neex la muy wax sedd sa xol te jaaduwul jëm ci ab sang yow mi toog ci ron sëñ Moustapha booy yàqu du la dimbale billahi munu ci dara ndax waliyu ñaar rek la mënta yàq ñaar rek la waliyu mënta yàq mënu ci ñoom dara ku ko tooñul ak ku ko yàqalul waliyu mënu ci yow dara waliyu mënta dimbale lu dul ku ko bëgg ak ku ko liggéeyal soo bëggut waliyu bi liggéeyaloo ko mënut laa dimbale gis nga nit ku yàlla cëral yaa moom sa cër mais sa comportement mën na tax ñu xañ la sa cër nit ñi ñoo lay xañ sa cër waaye yàlla génnewut ko fa déggu leen li ma wax ok tey doxalinu Cheikh Ahmed Cissé ak waxinam ak na muy defee
moo tax nit mën koo xool na ko dangaa baax benn xool ci benn jamono moo tax nit mën koo xool ne am na xam-xam waaye dafa saay-saay moo tax nit mën koo xool ne kii caga la waaye ndax caga la ci yàlla ndax saay-saay la ci yàlla c'est autre chose mais doxalin wi waxinam ca la nit ñi baase wu juge ko te nit ñi juumuñ waaye jugement wu nit ñi yàqul suma cër ci yàlla li ma wax suma bopp nag nattal ko sa sëriñ rek mu jot ko nga dégg li ma wax et puis c'est tout ndeysaan si Malick et puis c'est tout kaddu gi solal ko sa baay solal ko sa sëriñ rek mu jot ko et puis c'est tout waaye nga foog ne tey éloquence bi yàlla may Cheikh Ahmed xam-xam bi mu ko may njàmbaar gi fit gi dégg-dégg bi bu fekkoon ne duñ ko dégg ci waxu katt sa ñapp sa koy la lëf la loolu déggoo ko ci benn kaa mu ngi toog di nga ko romb rek saa ko ndey ci TikTok bi ak naan doomeraam ci ba di ko tollaleeg ñoo xam ne ñoom xam ne meluñ ni man melu ma ni ñoom doo ko def waa li tax nga am sañ-sañ boobu nag su ma doxalin la et puis c'est tout doo ko def waa li tax nga am sañ doo ko def waa li tax nga am sañ